plainte bi Miss moo ko def ak Sadikh. leer na plainte bi yaay Mame Ndiaye sax moom moo ko def ak Sadikh. day fen yëg na ko. yow mi ma woo WhatsApp di ñaan njëkk yow yaa porté plainte maman vulgaire. nit a foo Sadikh yow mi ma doon woo di ñaan njëkk ne ma baal sa yaay te yàlla rek tax naa jël wax ji teg ko ci suuf yow lii ñoom Mame Ndiaye di def yow yooyu nekkoo ci naa bàyyi wax ji ci suuf yow yaa porté plainte maman vulgaire. mais Awoush ñoom ñoo ngi ne jëlal Mimi ban compte la fi yéegi. deful demande. Mimi deful demande. dina neex déglu. ñu def ko nag ñoom ci lu ñu sukkandiku mooy. benn vidéo boo da doon live après mu ni Awoush kii di ko bisu. non lii dama koy enregistré. bisu. waa. déedéet lii mënul nekk lii iyaa la vidéo bi moom iyaa la. waaw vidéo bi iyaa la.